للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu nu santee borom bi subhanahu wa taala julli ca ndawam la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dellu di yeesal sunu jaayante ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu di sant bu baax ci bis bii nga xam ne moom la nu fekke te daa ko fekke daan ko ànd ki tax ñi di ko def sëriñ Cheikh radiyallahu anhu di sunu wayjur di mag mu baax di ko bëgg sëriñ Tuubaa di mag mu am ngor di mag mu mën a muñ li alxaaji Njaay Cheikh Ndindi doon waxtaani waaye di mag mu xam boppam waaye di mag mu am baatin nag maanaam kay lépp lum la mas a wax ba ne la ni ma la ko waxee lay amee dara mënu ko tee am moom loolu yàllaa ko ci far ak koo mën a doon bu la ko xasee wax loolu jeex na wax na ma ko ba tey sama aajo faju man wax na ko fii ku ñuy wax Baara Sylla ñu téye ay këyitam rëdd ci big bu xonq ca Italie ne ko dootoo ci jot mu woo sëñ Cheikh wax ko sëñ Cheikh ne ko demal ñu jox la ko demal mu ne ko sëñ bi xanaa déggoo li ma la mu ne ko demal ñu jox la ko bi mu agsee ci fi ñu joxee këyit yi waa ji daf ko ne damaa kontaan tey moo tax baati nag bëti neen nag du ñu benn sëñ Alaaji ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare mbooleem lu fi sëñ Cheikh bàyyi woon rek yokk nga ko yaatal nga ko boole nga ci ñépp te boot di woo kenn fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faxzan xalisal xalbi lan faddoo min hawlik su fekkonte ne da ngaa doon rankiñe wala ngay fayantoo wala rafetoo xol ñii la wër tey boo fi toogee duñ la wër waaye yaa baax lu sëñ Cheikh doon incarné ci baax rek bi nga ñëwee dolli nga ci dara ànd kook sa rakk yëpp sëñ am dee ngi nii toog ci sa wet ak maam Moodoog sëñ Jiili ñoom ñëpp ngi nii waaye loolu lépp nag ñuy jël sunu nuyoo nag di ko teg ci kilifa ak jataay bi di Cheikh Mouhamadul Amin Baara mii toog ci sunu ginnaaw moom Cheikh Abdoul Fattah moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne sëriñ Falloo ko waxoon ne ko maay sa ndey di sa baay Fataaya mu ne ko kon léegi tuddutuma Abdoul Fattah léegi Fataaya laa tudd mu ne ko déedéet Abdoul Fattah nag laa la tuddee Fataaya dama la koy tooñe rek ku ko bëggoon la sëñ Baara ngi toog waxtaan wi mu bëgg a waxtaan wu gàtt lay doon waaye dana fasu incha allah alxaaj Njaay Cheikh Ndindi daf fee waxtaane ñett yu ma fekke man benn bi mooy muñ bi ci des mooy dëggu bi ci des mooy jëflante bi ci des mooy jéggale yooyu moom jàpp naa ko ci waxtaanam loolu nag dinaa ko tënk bu gaaw boo xam ne dinañ ci amaat beneen déggin taxalixaat yoo xam ne damay bëgg ñu déglu ko bu baax ndax muñ buñ ko waxee boroom xam-xam yi dañ koo xaaj juróom benn xaaj muñ ci jaamu yàlla muñ ci bànneex muñ ab natt muñ xéewal muñ far force muñ ci jaamu yàlla muñ ci mooy yàlla muñ ci xéewal muñ ci nattu muñ far force faaw ngeen déglu ko muñ ci jaamu yàlla boo toogee ba fajar ñu ne assalaatu xayrun mina nawmi jug leen julli moo gën i nelaw ci waxtu sedd léegi xel mi la wax ne xëccal sa mbàjj mii sàngu yàlla daal buur bu baax la ak xel mi ne la jugal sàngu ji te dem ca jàkka ji mu ci gën a neex kon jaamu yàlla ndekete kon muñ moo koy def innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri hisaab moo tax yàlla la muy fay muñkat ya moom du ko xayma da leen koy xëpp rek nga doog a ñëw ci muñ ci mooy yàlla muñ ci mooy yàlla wéet ak gone gu jigéen gu am ndomb ak tànk am daraja amub taar toll ci ay guddeem yow it nga toll ci say guddi ngeen wéet dara doxul seen diggante muy sàkkoo ànd ak yow te bu àndee ak yow ba noppi dalay satisfaire ci mboolem li nga bëgg lépp bu dee passeport nga bëgg mën naa la ko wutal bu dee oto nga bëgg mën naa la ko wutal bu dee kër nga bëgg mën naa la ko wutal bu dee visa nga bëgg mën naa la ko wutal ba noppi nag taar ba nekk fa
jongo ma ja nekk fa lay tax ñuy soxla jigéen nekk fa yow it liy soxla góor ne ci yow ngeen wéet yéen ñaar nga ne ko man nag damaa ragal yàlla ak a jafe loolu koo ci examen ñaare rek mu redoublé maanaam yàlla xam ne na gaa yi ku ci toog ba digg guddi jongo ma ja mel na mar a mel ñëw fëgg sab néeg ne la yow laa soxla moom kay da nga naan lii daa ñor tabbi nga sam leeku indi waaye moom daa problème du ngeen ko am moom léppay sotti waaye jigéen ju am doom ak tànk am daraja amub taar ne la damaa bëgg ñu mooy yàlla nga ne ko damaa ragal yàlla jugal fii loolu mu ñu koy def de moo tax ni ngay entraînement ci wàllu gymnastique sport ba moom sa bopp ci karaté ak xeet yëpp noonu la ñuy entraînement ci wàllu ruux ba moom ko boo foroon 20 millions yi jàmbur dem laaj borom xam nga ki for 20 millions dem ca rajo ba ne man ka damaa for xaalis ku ma wax li ko def nu mu mel ak ñaata la toll sama numéro ngi jamono bi ñuy déglu rajo bi dina am ko naan laay kooku de dootu tedd kooku moom na yëg ne jamono bi muy wax ne kooku dootu tedd moom doonatul jullit ci jamono boobu moom ki nga xam ne ma ngay dem di annoncé xaalisu jàmbur bi mu for nag kooku jullit pire la moom ci jamono jooju loolu tim muñ a koy def loolu mooy muñ ci mooy yàlla ak muñ ci jaamu yàlla mu des nag léegi muñ ay xéewal bari na gaa yu bari yoo xam ne dañoo yor ay kurus di sol ay sagar di sikar di jooy di fanaane naafila dara fëgg bunt yu bari lañ fëgg rek mu tëje amatuñ fuñ jëm ñu jaaxle ne nañ dugg ci suuf yanke geek jéem a dëdd adduna fekk addunaa leen baax waaye bàyyiwuñ adduna bari na koo gis defe na daa ba adduna fekk ba addunaam googu adduna la koy wute loolu daa mat a xam waaye koo xam ne da ku mel ne Sëriñ Saalihu Mbàkke nga xam ne bu ko neexoon yàpp giléem lay reere di naan meew mi ay milliards ne këram te boo yoroon buubam di ko jaay kenn du la ca fay 1500 muñ da ngay am ay xéewal maanaam sa bakkan ne la def ko ni nga ko bëggee nga lànk wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha waaye na qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dasaha nga poñe sa bakkan ne ko fi nga ma boyal jëm man du ma fi jëm lu jafe la am ay xéewal jigéen ñi ne fi sàngara si ne fi maanaam noos gi ne fi état yi ne fi kër yi ne fi lépp ne fi nga not sa bakkan jël sa alal jooju maanaam du feeñ ci yow ci benn jamono kon loolu mooy muñ ci ay xéewal mu des nag muñ ci nattu te yow malaaka yi xam na ne defoo ko yàlla mi la bind it xam na ne defoo ko te loo gën a weddi ñu gën laa taqal ndax bëri noonu moo ko def de ñu daal la jàpp ne raw ci kaso bi nga muñ yónni yàgg rek loolu nag asgoro ko man doo weddi doo miim yónni yàgg rek yónni yàgg rek ba yàgg ñu ne ay la yéwén tëj nañ ko ñetti at génn ko de waaye lañ ko doon waxal dara defu ko ci aka jafe waaye ñu ne la tàmbali jàpp rek ngay jiñe ko waat barkib Sëñ Fallu dañ maa bañ ma bëri noonu bu fekkee def naa ko li muy wut ci ngërëmal Sëñ Tuubaa yàlla déedéet yow kay yow leer na la defoo yàlla xam ne defoo yónnil yàgg bul weddi bul miim da ngay yónni yàgg as gor du weddi du miim day yónni yàgg loolu mooy muñ te yàlla tax xam nga muñ far force mooy lan yàlla mbi ne ma juddu di soox ñëw nuyu la nga naan ma muñal sa soox bi du ma ko muñut nu may def soox laay def far force yooyu dafa am solo ci jàngale ko ci muñ Baay Seex nag dafa mënoon a muñ daf daan wéradi bam leeral na kii wéradi na la ñu war ko yóbbu ngir faji ko mu ne man daal nañ ma bàyyi ak Sëñ Tuubaa rek waaye looy wax ba mu jàngal la xasida ak Ibn Abdul yow sa aajo faju na xasida gi ci la daan fal di ci folli mu wax wàllu jéggale xam nga jéggale tax mu am solo mooy Kocc Barma ba doom jay layoo ji da ko ne boo demee yàlla na nga dajeeg nit daal mu ne ko ñaanal ma gañe mu ne ko li ma lay ñaanal mooy nga dajeeg nit nga layoog nit rek ndax nit boo layoog moom bu la yayee dana la jéggal boo ko yayee mu nangu ab dof nag boo ko yayee du nangu bu la yayee du la bàyyi waaye jéggale ki ko man mooy kiñ tooñ te mën a fayu wa jasaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha fa man afa fa aslaha fa ajruhu ala Allah ki mën a fayu ba noppi jéggale koo ko gënal yàlla ñu tooñ la nga mën a fayu ba noppi jéggale dafa am benn buur boo xam ne jàmbe da doon séddale ñeexum foofu ñëw tuur ko mu xool ko xam ne bu gan ñi demee dana ko rey mu xëpp ko la ca des jàmb xëpp ko la ca des xam ne tooñ moom day mat rek wala mu manqué benn yoon mu xëpp ko la ca des gan ña dem mu woo ko ne ko yow li nga ma def nag yaag ma tuur ñeex mi mu taq tuuti ci sama yére ma di ko xool mu naqari ma ak yére bi ni mu seere nga fa mu ne ko damaa xam ne bi ma la ko tuuree noonu mer nga ma mer moo xam ne bu gan ñi demee nga rey ma ci du ko jaar bu ma la ko xëppee nag boo ma reyee ñu ne kii kat li ko jaam bi def jar na ko moo tax mu rey ko moo tax ma xëpp la ba ëllëgee boo ma reyee ñu ne ah la tax mu rey ko nag jar na ko aw tagg rek laa la bëggal de
mu ne ko lu ci sa xalaat nag mu ne ko wal kaasimin al qays wal aafina anin naasi wallahu yuhibbul muhsinin mu ne ko kasamtu qaysi afawtu ank jéggal naa la wan naa sama mer goreel naa la tooñ gu mujj soppali ko gore ñooñu ñoo mën a jéggale waaye fii di nga fi tooñ nit mu di la tëru nga teggi mu ne waroon na fee jaar rek ma rey ko fii Sénégal ngay gis koo xam ne yàlla xam ne ne maanaam baraadaam képp ngay téqatuloo mbuum mi tuuru mu ne seet tet kii daal moo kon rek moo au lieu kon mu booyalaat tàngal waaye déedéet daana seet kii dafa soof ma attan na caa toog sax di la ñaan yàlla ca baraad bi nga këpp rek dañoo mënta jéggale mën nañoo xajoo dara sëñ Touba dafa wax ne ba ma mosee ñu tooñ ma muñ yàlla fayul ma fay ma booba laa bàyyi woon fayu kuy fayu doo mucc kuy tooñ doo mucc waaye kuy fayu doo të sëñ Moustapha Abdou Khadir ne sëñ Abdou Lahat man de baatu kuy tooñ doo mucc xam naa ko waaye kuy fayu doo të laa mënta firi mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbakke mu ne ko ku dul tooñ du fayuk tooñ mu ngi mel ne ku nekk ci néeg bu amul buntu kenn mënu faa jaar fekk la fa waaye saa boo tàmbalee fayu nag yett nga buntu saa boo tàmbalee fayu yett nga buntu kon nañu jéem a roy mag ña te xam ne li tàmbalee ci kër Baye Cheikh gi ba 28 menn mag desu fi li tàmbalee ci kër Baye Cheikh gi ba sumpuk Baye Jaañ menn mag desu fi li ko tàmbalee nii ba armée li Gédé ya menn mag desu fi li ko tàmbalee nii ba maanaam ngiraaneen menn mag mu ngeen fi xam rek tudd leen ko mu maase woon ak suñu bàyyi mu ne di dox waa ñun bi ñu leen di suul toon nañ la ñoom di fi ne man ñun fi ne fii nu toll nii bi ñuy suul suñu bàyyi fii nu toll nii la suñ doom yi toll mooy ñëw ubbi néeg bi salaamaaleykum ñëw nuyoo sama yaay nee na añ bi noppi na lool nga daan def di yow salaamaaleykum mu ne bisimilah yi nga ñëw lu mu doon nga ne ko dama doon nuyoo mu ne kay tàllalal ma ñaanal la mu ñaanal la nga génn wala nga ñëw ne ko nee nañ añ bi noppi na léegi mag mu toll na yow la def man gis naa kook barki dem bi mu ne sarax ci sama néeg bi non salaamaaleykum man waaleykum salaam dama doon siyaare rek man kon di ko yebu waaj ndax nii lañ doon def suñ bàyyi rek ba xëy suul leen mais loolu daa mat a xalaat yow suul nga say waajur te bi nga leen di suul toll nga nañ tolloon bi nga leen di suul waaye yow waroo dal xel nañ bàyyi xel bis boobu doomu aadama ñeent rek la am jëmmam ay bokkam alalam jëfam sa jëmm nag saa boo demee ba jigéen neexutul ci yow aw ñam neexutul ci yow loo wàññi du rees yaa ngi ca yoon wa dootoo wàññi ko ñàkk nga sa jëmm saa boo déggee sëlam leen ko nag sëlam leen ko saa boo ko déggee sëlam leen ko xam ne malaaka mi jël si gaa yi ku ko gis dootoo xef malaaka moom ku ko gis jàkk ngay def buñ doon jam ràbb ci sa bëri tim dootoo xef sëlam rek lañ lay mën a def nga doo ko xef ku ko gis dootoo xef parce que gis ji ak ruu gi ñooy ànd waaw kooku ku ko gis xul yatawafaakum la malakul mawti allasi wukkila bikum summa ilaa rabbikum turjaxoon masta dem ci yàlla di ko lay ne ko kak ma yónni damaa fekk armée ba bëri wala dafa feebar ba métti ma yërëm ko wala dafa maa ger ci xaalis wala dafa yoru yet wala dafa yoru jaasi boo siriti woon sa néeg firi sa rido taal sa wees buy dugg ci kër gi du jooyloo xale yi du toj kaas dañuy xëy rek yuuxoo kay da ngay tëdd ak nit benn lal mu jël ko bàyyi la yéen ñaar ngeen toog mu jël ko moom bàyyi la dem yoonam te lu métti waajooju bi mu ko jël ngeen sësoo tëdd moom mu ngi sukuraat te sukuraat dafa métti ndax moo gën a métti jël taxasub dëkk jaarale ko ci maanaam gémmiñu nit di ko xëcc mu jaar ci suufam sukuraat ko gën a métti te lu nit dee lu mu gaaw di man lam yamut bi sayfi mata bi xayrihi taadatil asbaabu fal mawtu waahidun ki dee ci digg lalam ak ki accidenté ak ki ñu ray ak ki ñu fetal deena rek ngay dégg deena mooy ruugi dañ na bis bu mat a bàyyi xel la moo tax saa boo déggee sëlam leen ko ñàkk nga sa bopp lu fa sa say bokk xam nga lu ñuy defa loo tabax kër gi ak loo ci defi milliard moom kër gi doo ci fanaan moom yaa ko moom tabax ko waaye doo ci fanaan day mel ne fanaan giñ la war a fanaanal ci kër gi da leen di alak ñoom ab néew dal du fanaan ci kër nañ ko yóbbu ca margo ba fatame la saretu mbaam bu fa njëkk a jaar ñu taxañ la ci ay saako ki darab laxas la ci yóbbu la ca margo ba fanaanal la fa buñ xëyee tiim li ñuy njëkk a def mooy ñëw sàng la jullee la gas pax mu tuut tëraleel ak wet ne geganaayal leen ko ay ndeysaan geganaayal leen ko da cee baax nag sunna la ñu geganaayal ko tekki ñoor gi bàyyi la as suuf tuuti fekk de yow yaa ngi woon sa néeg boo xam ne climatiseur bi darab yu set yi parfum yi wees yi ñu wàcce la ci darab yu set yooyu wàcce la ci mat la yooyu wàcce la ci climatiseur yooyu yóbbu la foo xam ne suufa lay féete fépp
suufa lay féete suuf suufa lay féete kaw suufa lay féete ndeyjoor suufa lay féete càmmoñ ca doo mën a wëlbatiku doo mën a tëb doo mën a jug wala xat ji'tumuunaa furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala marra wa taraktum maa xawalnaakum waraa'a zuhuurikum nga xam ne ni nga juddoo woon ci sa waajur ñëw andi woo fi mbubb andi woo fi carte d'identité andi woo fi tur noonu ngay delloo tudd néew bi néew lépp néewi xalaat néew bokk néewi alal néewi pexe néewi àndandoo néew lépp ñu ne la yomb ci pax mi suul wan la ginnaaw say bokk moom keroog ñàkk nga leen lu fa des ñàkk nga sa jëmm ñàkk say bokk sa alal la fa jës sa alal bu ñu miraasee ñeenti weer ak fukki fan soxna si nga gënoon a bëgg nag moom benn waaye koy takk yàlla boo fi bàyyi dara nag mu di ko ci toggal ginaar te bu xefee ba tudd la ko naan bàyyi ko dama koy gént te am na gaa yu bon yoo xam ne dañ lay laaj ndax maag moom ko man te moom ma ngi ci armée la tëdd nga ne ko moom du dara kooka du dara yàlla xam na ko kooka du dara laay ndeysaan akamata bàyyi xel kooka du dara man de photom bii nag daf may déranger mu ne baal ma dëpp ko photom bii daf may déranger mu ne baal ma dëpp ko te sànni koy xulwa lu ci jot ndax mere na la ba noppi ñeenti weer ak fukki fan moom soxna soosu nga xam ne ku ko mësaan tudd nga mer lu mu la doon wax ci bànneex dina ko wax sa morom jekki si kii mag waaju baax ak sama gay ndegeek bebeek papaak yooyu yëpp moo la daan wax beneen waaye la koy wax léegi alors am na sama benn xarit boo xam ne dana woon bu ma naree faatu sama rakk ji di ma donn diw bu ma faatoo diw bu mu donn sama soxna si ndax gis naa ni mu koy xoole man ma nga xam ne bi mu feebaree man la doon dénk di ma dénk naa ma diw de moom bu mu donn sama soxna si ma ne ko yow ko la yaa may njëkk faatu man dama lay dénk rek mi ngir bu ma la njëkkee faatu diw moom bu mu ko doon ndax man wóoluwuma leen dara rakk ji la wax de rakk ji waaw naan ndaw si ñoom niñ juboo ñoom ñaar damaa jaaxal daal te ngóor si daf ma tiwut kenn xam nga kooku waaye jigéen ñi moom lu la nit mën a wax boo leen wanee ginnaaw loo doon luñ la doon wax ci bànneex danañ ko wax sa morom ndeysaan doom yi nga fi bàyyi nag buñ miraasee moom fàq maan yi dem geesi ñii noos alal ji moom buñ la ko xasee man nga buñ ko xasee miraas moom kenn ku ci nekk la la safara ngay def ñee jëndi oto ñi xëccoo say oto yiñ fi bàyyi ba loo doon bañ ñu laal ko nag loo fi ba bala ngaa faatu moom boo feebaree ba nga gas ko suul la gën a néew danañ ko lemmarti xool loo ci bind ak loo fi def say gàllaaj ak yi nga suul ak yi nga denc ak yi nga rënk ak yi nga ameel bor ak yëpp gaa yi dañ ko luññutu ubbi ko xool ko lépp ba xam lu mu doon moo tax ku dee weeru kon lu fa des jëf a gore la sëñ Fallou Mbacke ba ko diw ne diw sama xaritu benn bakkan ma ne ko tuub ko waay ay xaritu benn bakkan mooy jëf koo xam ne boo faatu suba du nangoo faatu ngeen du sa xaritu benn bakkan waaye xaritu benn bakkan booy faatu ci suba gi muy faatu ci suba gi booy dekki mu dekki mooy jëf ñi la suul si woon ñi dañuy war ñii dox ñi wari welo ñi wari sereet ñi wari 4x4 ñi wari oto ñi jëli taxi lu ne daañ la ko fa seedeel ci armée la nag ba jooy fa ku bëgg sëñ Tuubaa la ku baax la taalibe la loola yuuxu fa waaye kenn du fa nangoo toog nag fanaan ak yow de ñëpp ña tànku woon dañuy tànku ñibbi ña waroon dañuy war ñibbi ña doxoon dañuy dox ñibbi ba nga des fa yow képp jëf na ñokket ne la diw nga naa mu ne la bul ragal yow fuñ ma sa 4 heures du matin nga daan jug di waajal waxtu wi wenn waxtu mosulaa raw xool ma sa tooñ jéggal nga ko te mosoo tooñ kenn ku bëggoon sëñ Tuubaa nga te fonk xasida yi sa dëkkandoo yëpp gërëm nañu la ku laa def lu baax nga te am sutura di la tàmbalee naab xasida yi sëñ Tuubaa yi ni nga ko yebe woon njabootug sëñ Tuubaa gi ni nga leen mënoon a terale te yeboo leen sëñ Tuubaa ni nga ko bëggoon ku ko tudd nga tàggoog sa alal yow ni nga baaxee waaye léeg-léeg nag mu dekkit na la diw man de li ma jaaxal mooy sa Côte d'Ivoire gi daal la xamut nooy def ak moom fii sa Côte bi nga nekkee Côte d'Ivoire daal bañ fa nekkee da nga faa def loo xam ne man mu naan ko bu fi tudd Côte d'Ivoire mu ne ko déet même benn bañ fa jaaree tim yow daal sa affaire dafa leeru jëf moom dafa am solo dafa am solo moo tax lu mën a xew jëfal te yàlla tax gis nga lu yàlla tax dafa sakkan lu yàlla tax gis nga sëñ Modou fii ne lu ma lay defal te yàlla ak sëñ Tuubaa tax même man mi ngi koy defal su ma la doon nax sax ñoom duñ la nax ñoom sëñ Tuubaa dafa waxoon soxna Aminte Bousso ne ko Aminte mu ne ko Mbàkke foofu laay jeexale Aminte mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa jaamu yàlla ba mu rafaatal ma ñett yi mu yoree adduna boo ko waxee nag gaa yi ne day bokkaale waaye waxi sëñ Tuubaa laa lay wax sëñ Moustapha Abdou Khadir moo ko netti li ma dégg Aminte mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa jaamu yàlla ba mu rafaatal ma ñett yi mu yoree adduna
mu ne ko Mbàkke ñett yi de buñ ko mënoon a xam jël mu ne ko mooy du ma juum du ma jaawale du ma fàtti du ma juum du ma juum du ma jaawale du ma fàtti daan ne ko aminte ku du juum du jaawale du fàtte neex naa liggéeyal daan ne ko boo demee waxal boo demee na nga wax soxna Xëri Penda Fall ne ko fan yi da ngeen ma gëj a gis waaye lu ngeen soxla wax leen ko këll bi ngeen di indi ci man lu ngeen soxla wax leen ko këll bi. la ilaha illallah këll bi rek. loolu sëñ Tuubaa ko gën a def ñëpp am kóllëre néewug fàtte bañ ko ñax ci jamono yi Maam Mor Anta Sali daf ko bindal ab kaamil ca Mbàkke Kajoor Maam Mor Anta Sali ne ko kaamil bi wow na rafet na waaye kër gi dara néewu fi nañ ko jaay ñuy jaay kaamil bi ba Saalum kenn jënd ko am kilifa gu ko gis ca dëkk ba mu dëkk ne ko man de kaamil bi bëgg naa ko rafet na wow na yow mii koy jaay bi nga fi ñëwee ba nag ni jàpp ak julli rek laa la gis ngay def ak li ngay doon gone waaye nag man damaa yorul xaalis waaye aw yëkk laa yor moom laa man ci kaamil bi sëñ bi ne ko yëkk wi de bëgg naa ko ndax bu ma demee fa ma dëkk mën naa koo soppi li ma soxla waaye lu ma koy yóbboo laa amut ndax man mënu ma ko yóbbu am waxambaane wu toll ci diggu dooleem di leen dégg ne ko man de ni ma la gisee ngay jàpp ak a julli ak a sëlmal ak sa xar kanam biig ni ma ko ñemee nii boo ma garantelee ñett ma yóbbul la nag wi sëñ bi ne ko buñ ko déggee te am ci pexe mu ne ko gudd fan lool bëri war sag lool dee dem àjjana sëñ bi ne tekk ba yàgg ak mën a jël ay responsabilité sëñ Tuubaa dafa jubóog boromam nag ne tekk ba yàgg ne ko sa borom ànd na ci sëñ ba wammat nag wa yóbbu Mbàkke Kajoor gisante ba tut ak sëñ bi assasine 1301 Maam Mor Anta Sali génn àdduna sëñ bi toogaat assasine 1301 1302 3 4 5 6 ba 1313 mu doog a dem ci géej gi loolu ñaata at la du 9 ans dem ci géej gi def fa juróom-ñetti at yu manqué tuuti delsi ba dem gànnaar ñibbisi dem ci yéen ñibbisi ñëw njaareem kon xanaa góor ga war naa doon mag nu yenn ko andi njaareem ndax may leen ko wala réew sëñ bi la sëñ bi seen ko ne diw moomu xam naa ko fàttiwuma ko nañ ko wàcce jaar ci aw turam nee ko fàttiwuma nag wa góor gi jooy mu ne ko xanaa xamoon ne ñett maa ko gën a def ñëpp néewug fàtte am kóllëre bañ ko ma ñax képp ko ma yaakaar képp ko ma yaakaar lépp lu ma la dig bu ëllëgee boo ko gisul na nga ma poñe noo def ak ñett ya mu ne ko tund woo ma dëkk maa fa ëpp alal gis nga ma nii màggat naa ba njëma nguufaan mu ne ko lu ci des mu ne ko àjjana mu ne ko ñàkk dee tee nga dem ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. la ilaha illallah.